nuyu na leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yàlla ñu ko yàlla bool defal réew mu am ay gor mais réew mu bari ay jaam mooy Sénégal ngeen defaat li askan bi doon bañ askan bi defaat lu ëpp lim defoon askan bi kàcculoowaat leen askan bi wanaat leen ni ñoom ñoo yor doole seul le peuple est souverain bi ngeen di bañ a dégg tey li ma gën a jaaxal tey moom la gouvernement bi di bañ a dégg moom moo leen gën a naqari dañuy bañ ku koy wax te pourtant constitution Sénégal lañ ko bind seul le peuple est souverain seul askan moo yor kàttan te li koy firndeel bari dèjà yow askan moo la jox kàttan gi nga yor te saa yoo déggee ku ko wax sa xol di futtu ngir bew goo bew ngir àgg foo àgg ba tax nga jàpp ni yow yaa am kàttan mais ñi la ko jox fàtte nga leen ba bu ñu toogee biral lu mel noonu sa xol bi di xëtt di dagg loo cay toftal buur moo am doole force restera à la loi loolu mooy seroon seen xol mais mënoo leen dégg force restera au peuple loolu moom mënoo leen koo dégg daf leen déranger pour seen xol sedd daal faaw kenn toog ni force restera à la loi yooyu ñi leen ko jox ñoom duñ seen moroom yéen te wanaat lañ leen ko kàcculoowaat leen dindiwaat seeni kàddu ba mu set pour xamal leen ni doole ji ngeen foog ni yéen a ko yor ñun ñoo leen ko dénk kon ki la ko dénk moo la ko ëppale du sa moroom yàlla dogal na lu fii dogal ba noppi d'ailleurs nag ñu ci masawu ñëpp di ci jaale képp koo xamante ni ñàkk nga ci doom ñàkk nga ci baay ñàkk nga ci nijaay loo ci mën a ñàkk ñu ngi la koy jaale di ci masawu képp koo xam ne ñàkk nga ci sa alal ak noo ko ñàkkee nag di ci masawu képp koo xam ne dund nga ci ay coono ak fitna ngir war a xëy dem liggéeyi war a xëy dem yóbbu sa malade hôpital wala war a xëy dem jëli sa rendez-vous bu mu mën a doon te li xewoon ci réew mi xañ la ko ñu ngi la ciy masawu ñëpp ak nu mu mën a tëdde ak foo bokk ak foo nekk ci réew mi nag waaye nag coow li ko jur mooy ñi ñu ko yóbbee dañ ñu nawloowul suñ ñu nawloo woon du am bu ñu nawloo woon rek du am mais dañ ñu nawloowul mais aussi ñi ñu ko yóbbee yàlla moo dogal ñu doon ay nit ñoo xam ni duñu nitu dara effectivement parce que nit bu fekkee jombul sos te jombul fen du nitu dara moo tax mboolem li fi xew mënula bett ci kaw bu fekkee am nga njàngat yaa ngi xippi sa bët di xool ubbi sa nopp di déglu te yàlla def nga mën a doon kuy gis entre le premier ba ñeenti fan yi ci topp yépp li ci xew mënula bett bu fekkee yaa ngi am gis-gis rek mënula bett ndax loolu mi ngi feeñee ca dialogue ba dialogue bi man lenn rek laa ci jàngat mooy dafa am lu Sénégal yi doon waxtaane te mooy dafa mel ni léegi réew mi dëgg mooy fen mooy dëgg dañ ko weccee bu fekkee suivre nga dialogue bi ci ngay xam ni mënu woon bañ a demee nii li xew ci dëkk bi nii bu fekkee suivre nga dialogue bi te mënu woon xam ni lii faaw mu am sa njàngat des na lii xew ci dëkk bi boo ko mënu woon xamee ca dialogue ba noo comprendre lu bari lii xew ci dëkk bi soo ko mënu woon xamee ca dialogue ba dëgg fi mbir yi toll ak ni mu tëddee dese nga ko xam dialogue bi dafa ñëw confirmer loolu sénégalais yi dañoo dëkkoon di wax góor ñi dañu dëkkoon di jàmbat di naqarlu ci réew mi di léegi dëgg moo fiy fen moo fiy dëgg mag xëy dajale ay mag duma wax mag ay boroomi at moo xëy nee na kilifa la dajale ay boroomi at jiñ leen kilifteef ñoom ñu ànd toog nee nañ dañuy waxtaani réew mi ñu di leen déglu ñoom ñëpp ñu ànd toog ni sénégalais yi bis naka tey dañoo bëgg ngeen xam ni li ngeen doon xel ñaar ci est-ce que dañoo weccee fen ak dëgg bis naka tey dañoo bëgg ngeen xam ni loolu wér na noonu la demee léegi fen mooy dëgg mooy fen li dong laa gis keroog ci dialogue bi
la ca taxaw jël position wax ci te yàlla rek tax matuñu ñetti nit matuñu ko ñoo fa taxaw waxal yàlla te yàlla rek tax waxaluñ opposition waxaluñ pouvoir waxaluñ kii waxaluñ kaa dañoo toog waxal dëgg ji ñu gis ci seen bët ak seen nopp la ca des yépp toog weddi waxu ñooña ni sénégalais yi bis naka tey dañoo bëgg ngeen xam ni li ngeen daan xel ñaar am na da ngeen doon xel ñaar ci Sénégal kat dañoo weccee dëgg ci fen ci dëgg ñun tey ñoom ñu ànd wax ni ñoom ñooy kilifa yi nga xam ni amul benn kilifa bu des ci réew mi te teewoo daje boobu loolu la ñu wax ñu ni kilifa yi réew mi yépp ci diine ci aada ci responsabilité bu mu doon ci réew mi fu mu doon ci réew mi am na ku la fa représenté mais daje boobu nga déglu ko ba mu jeex man lenn rek laa ci déggee mooy dañ ñoo bëggoon xamloo ni dañ ñoo bëggoon gëmloo ni que bis naka tey li ngeen doon xel ñaar jëratul xel ñaar bis naka tey dëgg mooy fen mooy dëgg loolu rek lañ ci wane. loolu nag faa mu jur li ci topp moo tax jur na ko jarul détail jarul tudd tur mais man loolu laa ci jàngat loolu kese lañ ci doon confirmer loola mënta jur jàmm moo tax jàmm topp ci jàmm moom pour mu am dëgg rek dëgg doo ngay jur jàmm waaye bu fekkee kenn ku ci ne day doxee lu ko neex di waxee lu ko neex jàmm mënta am leeral gu ñu leeral seen mbon fi mu toll fi mu àgg leeral gu ñu leeral seen cuune ak seen tële fi mu àgg leeral gu ñu leeral seen doon ay jaam fi mu àgg nawlawuñ ñu te li ci gën a soof mooy toog gis mag toog boroomi at sax laay wax duma wax mag gis boroomi at toog di kàcc nii ci kanamu ay ndaw ay moroomi doomam ak i jarbaatam di fooye bakkanu doomu aadama nee nañu am na ñun ci laal seen alal te seen yoon nekku ci wax nañ ko ñi ngi naqarlu ni am na ñoo xam ni yàq nañ ci seen alal te amul benn acte buy wane ni manifestation moo ko waral mais banditisme la wax nañ ko n'est-ce pas alal juñ ci mën a yàq nu mën a toll benn bakkan bu rot moo ko ëpp doole te naqarluwuñ ko benn yoon ñoom dérangé wu leen am ci sax ñu dem ba toog di ko def fierté di ko soofantal di wane ni loolu du dara benn bakkan moo ëpp solo alal yooyu ñu mën la xëy jox la suñu réew dénk la ko te bokk na ci li ñu la dénkee suñu réew suñu kaaraange ñu jox la kàddu nga jox ñu kàddu ñu jàppoon ni ñaari kàddu gor la ñoo ko sekk mën a xëy ci réew mi jël fi ay nervi boole leen ak police ak gendarmerie ñëpp di ci teg seen bët jox leen ay armes ñu koy dóor ci suñu kaw di ñu rey ñëpp teg ci seen bët ngeen mën a toog yónni seeni ndaw ñu janook sénégalais yi bëgg ñoo gëmloo que ñun ay dof dong lañ li muy wane mooy seeni kilifa ñoo leen gëmloo que ñi ngeen di waxal du ñu ay nit ay dof dong lañu. keroog bi police toogee ni yee dañuy teg xawma seen scénario xawma seen théâtre xawma seen luñ doon joué keroog da nga ciy yëgee ni effectivement day mën a nekk parce que ka ca bopp ba moo ñu nawloowul bis bu ne ma wax ko daf ñu nawloowul ndax ñàkk ñoo nawloo fi mu ci àgg dafa jigg dayoo ndax boo demee ba jàpp ni ki nga janool du xalaat man maa ngi xalaat mais ki ma janool moom jarul sax sóoraale ci ni ngay waxee ak moom parce que moom du xalaat man maa ngi xalaat man nit laa mais ki may janool jarul sóoraale ci ni ngay jëflante ak moom ak li nga koy wax parce que du nit moo leen mën a may ngeen mën a dem ba yebal seeni ndaw ñu toog ñoom ngeen jëlal seen bopp seeni nit ay nervi jox leen ay armes ñu janook ñun di ñu rey ba noppi ngeen wëlbatikuwaat janook ñun bëgg ñoo gëmloo ko dañu am attaque
attaque daf fi am dañu am ay attaque terroriste force occulte bëgg ñu ko gëmloo yab ñu yab gu toll na filmer ci séquence ya leen neex duma wax ni sax ngeen filmer ci ñun sénégalais yi filmer ñun image yooyu te am yu ngeen ci gis am yu ngeen ci gisul ngeen mën cee dagg séquence ya leen neex jàkkaarloog ñun di ñu wan ni xool leen kii arme la yor te kii manifestation tax koo jóg attaque yi ñu leen di wax kii arme bii mu yor arme patati arme patata loolu mooy wan ni réew mi am na ay attaque te yéen a yónni seeni ndaw wëlbatikuwaat jàkkaarloog ñun bëgguñoo gëm loolu kii fu mu la nawloowee mais bu fekkoon tey jàngat nga di nga yëg ni askan bi nga xam ne moom la fi Senghor fekkoon bi muy bëgg a noot askan wi moom la fi Abdou Diouf fekkoon et cetera ak biiru benn bu ngeen rayee ci ñun fukki nit téeméeri nit lay déterminer bu ngeen rayee ci ñun téeméeri nit junni nit lay déterminer au contraire da ngeen ñi defar mais du ngeen yàq waxuma nag bu ngeen tëjee ci ñun fukki nit di ngeen jox détermination 100 personnes de plus yu bees nag yoo xam ne tëj gi ngeen tëj fukki yi moo koy waral kon bu fekkee nag ngeen ñuy rey mënul tax ñu deltu gannaaw ngeen ñuy tëj mënul tax ñu deltu gannaaw kon ay xupp ak ay nappe ay jël ay nervi jox leen ay arme da koy gën a yokk mais du ko wàññi coow li nag leen rek la mooy li ngeen di bañ mooy du fi am bi ngeen di bañ rek moom la ñuy samp di ko saxal ba tey te du fi amee ray leen tëj leen xuppe leen nappe leen mais di ngeen xam ne ñañ ko daan def ñuy deltu gannaaw ak ñii duñu benn li ngeen di bañ nag dañ leen koy wax te ba tey ci la ñuy taxaw su ngeen mënee xëy yéen xeeb ñu àgg ak ñun ci xeeb ñu ba tax nga ni ñun amuñu droit tànn yéen bu ngeen mënee am fulla googu ngeen war a xam ne ñun dinañ am fayda wu taxaw ni leen ñun ñi leen tànn am nañ droit tànn ku ñu neex su ngeen mënee xëy àgg fi ngeen àgg ba tax ngeen foog ni yéenee xool ñi ngeen di tànn ñiy bokk ak ñi dul bokk ñun dinañ xëy am fayda wu wan leen ni ñun ñoo leen tànnoon noonu la ñuy toogaatee ñun ñooy tànn ñi war a bokk ñëpp ak ñi warta bokk su ngeen ko mënee gëm am ci taxawaay bu toll na bi ngeen ci am nii ci jaay ñu doole ci di ñu rey ci di ñu tëj ci di ñu xupp ci di def lu ne ci di teg lu ne ci suñu kaw su ngeen mënee am fulla gi te nekkoo leen ci dëgg ñun ñu mën a am fayda gi ñun toujours continuer di ko maintenir mu neex ak mu naqari amul benn weranteeg yu mel noonu amu ci te fi léegi yéen a ngi def amul problème mi ngi suñu kanam su ngeen defaatee beneen acte esclavage ñu waraat leen ni duñu ay esclavage kooku mu amul demal maa ngi ñëw def ngeen seen acte tappale teg mu jur li mu jur ngeen teg ci seen bët ñiy daw dugg ci ron lal yi ñiy daw génn dëkk bi ñiy daw làkkatu ji te ñoo doon taxaw di wax ñu ngi leen di xaaraat ba ngeen defaat lu mel na loolu mu neex leen mu naqari leen bu ngeen continuer di def muy continuer demee nii mënoo leen ci dara gëm ngeen seen affaire la gëmoo leen seen affaire la engagé wu leen ku mu neex gëm lu la neex ku mu neex bañ a gëm lu la neex mais suñu kanam la ne nekkul suñu gannaaw mu neex mu naqari sénégalais yi ñooy wax ñiy bokk te ñoo leen di tànn amul ñaan amul neexalaate amul dara ñaanuñu kenn neexaluñu kenn raayuñu digg ginnaaw kenn su jaam mënee taxaw moom forcé ay gor ci lu mu tegul fenn ginnaaw bi mu dinnee kàddoom ba noppi ginnaaw bi mu leen wooree ba noppi ginnaaw bi mu defee yi mu def ci seen kaw ba noppi gor ña mën a taxaw nag wax dëgg yàlla ñoom ñi ne ci dëggal seen bopp lii mooy lii am fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yéen ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah